ndeysaan final poids léger baa ngi noonu lambu Ñaaxar Sall Ngadi production Khalil production mise 1 500 000 final poids léger baa ngi noonu Gandia Fama Diassy Peul ndeysaan bu baaxee rek ngeen wax gaay yi di leen bëgg di leen ziar di leen jox wàccuwaay waa 100% Général TV ndeysaan mbokk amateur lamb yëpp ñoo ngi leen bëgg di leen ziar man leen final baa ngi noonu final poids léger Gandia Fama Diassy Peul waaw Gandia Fama gan demi final moon film la waaw Général production ndeysaan ñoo ngi lay bëgg di leen ziar borom gàmbul Tafa Faye bëgg nañ la di la ziar Diassy Peul daan demi final aéroport bu Ngoundiane waaw final poids léger Gandia Fama Bedenti Diassy Peul Morona Omar Ndiaye depuis Sikhane le jeune policier mu lay bëgg di la ziar waaye war nañoo wax ci lii waxal waay min wi jot woykat yi woyatuñu kenn woyatul nee na dañoo arrêté sonorisation waa 10 millions yi suba la inshallah léegi dorong séeréer moom Diassy Peul la ilaha illallah Gandia Fama daan na Diassy Peul jël bu rëy la ilaha illallah non ñi si ginnaaw duñ ay TV ay amateur lañu Gandia Fama jël na poids léger